jógee mooy loolu. waaye Cheikh Ibra nag ay waa këram. daf leen tàggatoon ci liggéey. ci xeeti mbay yi mbooloom xeeti mbay moo gis rek te ku xamoon suuf la. tubaab yi sax li ko booloon ak ñoom li ci bari ci ndar loolu la woon. mooy xam gu xam suuf. te suuf nag ku xam yàlla ku xam kaw da nga xam suuf. waaw ku xam kaw da nga xam suuf. dëgg la de. ndax àdduna yàlla dañu fi indi. ni ñun dañoo mel ni ñun waa àdduna dañoo mel ni ab taw. innama masalul xayaati dunya kama in anzalnaahu min as-samaa'i faxtalata bihi nabaatul ard mimma yaakulu naas wal an'aam hatta izaa axasat al ardu zuxrufaha. loolu mooy misaalum àdduna. taw bi benn taw da ngay doon li saf kaani ci ndox moom lay jóge li saf suukar ci lay jóge li wex ci lay jóge li neex ci lay jóge barakallah. sinwaanin wa xayri sinwaanin tusqaa bi maa in waaxid. bi maa in waaxid. waaye war na fàttali lu baax doxa xalaa baax din fil ukuli inna fi zaalika la aayatin li qawmin yaqiluun. benn ndox bi. waaw benn ndox mi kese la. Cheikh Ibra xam ne nit ki li ko mën a jariñ ci àddinaam mooy liggéey te liggéey sa alal ba mu leew nga jël ko joxe loolu la ñuy wax jaamu yàlla waaye sàcc joxe kenn wax ko sàcc ak siif di joxe loolu kenn wax ko. est-ce que. moo tax li ñuy jox bu ñu ko jox dafay neex fi ne man joxe ba jeexal takk moo ma gënal denc dara. waaw soo boo xamee ne am nga barab sàngam ñaari millions yu tege dong yow li fekk jeexul da ngay tiit. wallaahi. kooku mooy Cheikh Ibra Fall. ci li biir ayib. ci digganteem ak liggéey lu lew ndax am na ko daa yalwaan di wër di yalwaan di nangooy addiya di wër bu demee ci diw mu jox ko ne ko joxul ma Cheikh Ibra boo demee ci diw mu ko joxul ma Cheikh Ibra ba mu dikk su armi lépp loolu lay def bis ba mu dikkee naan ko lii diw la ko jox lii diw la ko jox mu ne ko yow an loo ci def. est-ce que. liggéey joxe. kon liggéey la wax ñaq jëriñ. macha allah. coon mooy defarug maam Cheikh Ibrahima Fall rek ñi mu defar jox naa la ci ñaari exemple ñaari doomu la joor yi ak li ci Cheikh Moussa Ka wax yaa tax xam nga ñoom daa am lu newoon ci ñoom muy ak rëy te rëy gis ngeen ko mu alak oustaz rëy. waaw gis ngeen ko mu alak iblis te lu mu ko alagee sujjóotal kese sujjóot yomb na wallaahi. waaye ci la al ko gis boppam. waaw Cheikh Ibrahima nag da nga daa ñëw am na ñaari soxna yoo xam ne sax ndeysaan ay doomi buur lañ kenn ki doomi soxna kenn ki doomi buur la daa yor mburu dagg mburu jox leen ñeneen dem leen kër Sëñ Bàmba boole leen ab taalibe tàmm leen fii sama kër gi di lekk ba keroog ngeen àgg loolu sama yaay nettal na ko ci téeram bi tàmm leen fii sama kër di lekk ba keroog ngeen àgg kër Sëñ Bàmba daa di wax taalibe bi ni ko boo demee kii doomi soxna la kii doomi buur la doomi soxna de añaan day ne ci moom doomi buur day rëy ma bañ a sawar a lakk leen bi nga ko xam ne sëñ bi ni ko neen Ibra Fall xanaa daa gëmul dama ko waxoon ku ànd ak moom du lakk. ku ànd ak moom du lakk. waaw Allahu akbar. ku ànd ak moom du lakk. bu mënee ñëw moom fi mu jaar ba am foofu la jaarale waa këram ñi mu gërëm lépp ni mu defar ci loolu la leen defaree ndax dañ ko waneloo toppeloo ko te yooyu bu dikkee yu bees tàq la war a doon. warta doon yoo xam ne dañ naan diw defoon na nangam Cheikh Ibra moom loolu ko yàlla dimbalee lu mu def dañ naan kay ba ko diw defee am na ngërëm la kam toppoon waaye lii la def gise ko ci diw amul. bu sëñ masaan di jàpp muy dëkk nañ jàpp mi di ko def nii sëñ Basiiru nee na am na ku ma ko nettali ci taalibe bi sëñ bi moo ko nettali boppam ne ko wameñal xajaay bi an yi maar aytu xat li ma gën a yéem mooy mosuma gis kenn ku ñu defal lii sëñ bi Cheikh Ibra ci bopp mosu gis ku ñu koy defal loolu lu ko borom yenki walla waaye defar gi ñu defaloon taalibe yi nag ci demal jox la ndab ngir xam nga doomi buur boo ko joxee ndab di ko demee yalwaane loolu moo gën a métti ci moom lu ne ci àddina ndax tey jii boo demoon bay toll ci di grand lu koñ bi nga am fi ñaari xale yu jigéen yoo bëgg kuñ leen sëñ daara dañ ko faral def
bu ñu xamee da ngay jéem a grand lu la jox pot la dama yelwaane. li yelwaan loo fa xat. ma ngoo kersa googu di ngay kersa wala ñu bëgg loolu mu deñ nga gis léeg-léeg koo xam day jéem a ngan lu nga jëlu paanu ndox teg ko ci digg daara ji ni ko ñu woogone ñëw nga ne ko su ma yëgul nga sangu. pour dindi rëy. ma ngoo xol ba la ci ne di ndox ndoxi loolu ngay jéem a wekk sànni. ndax moom lumb la woo xam ne su baaxee lépp baax su bonee lépp bon. yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa Allaaha bi qalbin saliim. kese xol boobu la jàppoon di ko defar ci mag ñi moo tax loolu leen teg ñu dem loolu leen teg ñu dem ndax xam na ne wenn lumb ngi ci wax ne bu baaxee lépp baax su bonee lépp bon. Sëñ Tuubaa nag nee na boo bëggee defar ay cër jàppal ab xol bi defar. saa yoo defaree xol ba rek cër yi jeng ànd ak sàkk la xol bay jeng la xol bay sàkk. ak ñi mu defar. waaw ku mel ni ñu Baye Thierno ak Baye Cheikh Ndaw. li mu seexal ci ay nit mën na 280 nangam personnes. waaye ñu ci bare bari dañoo gedd àdduna sax ba dencuñ soxna. ba denc ñu soxna. waaw ñu ci bare bari dañoo gedd àdduna ba dencuñ ay soxna. ñu ci bare bari ku mel ne sëñ Modou Mbodj ak ñi mel ni moom. nga xam ni lépp lu leen Cheikh Rafal naroon a fay bi dañ leen bàyyi leen ma ko teel ma ko ba ëllëg. ma xam ne nag oustaz nga xam ne li may wax nii waxuma ngir dama koo xam. Cheikh Ibrahima ak sëñ Touba xawma seen diggante dara danañuy commentaire rek. wax li ñu yaakaar xawma seen diggante dara ndax koo xam ni sëñ Touba ñaata tonnes nga dégg ni moom la bind. 7 tonnes 500 Cheikh Ibrahima nee na xasida gu sëñ Bamba bind laata ma koy way am na sama dënn bi ñeent fukki fan. Cheikh Ibrahima Fall. la ilaha illallah. 7 tonnes 500. Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima Fall amul morom. sàkk na bari rey ci moom. moo leeral fekkoom leeral sawam. lu yàqu dootul nox noxi ndax la ko doomi jaara may leeral la boppu jaara day way kenn wa Seex Samba Jaara moo tëdd mbéy béx béxi Seex Ibra Faal li ko may ba julli wàccu ko moog waa këram bët bu ca dal waaju ko weddi laa yaram amaana waay weddi ko ngir aw jàngam amaana waay weddi ko ngir aw jàngam ku sopp daa bay maam Sey Njaay def leen ni nu màggal jooja waayi amaana waay weddi ko ngir aw